asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci seen Baraka SC Baraka SC ni mu leen ko diggee woon incha allah ci la fas yéene ànd ak yéen mooy cours yi nga xamante ni moom la ñuy teg ci wetu cours Microsoft Word yi tey incha allah la ñuy tàmbalee suñu cours yu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy Microsoft Excel nag ñu bëri ci ñi nga xamante ne abonné woon nañ ci chaîne bi ñu ngi doon wax ne nañ ci def ay cours incha allah cours yaa ngi nii Excel nag moom ngeen di jàkkaarloo nii incha allah ci la ñuy fas yéene ànd ak yéen ci suñu cours yi di ñëw incha allah képp ku ñu topp da nga maîtriser Microsoft Excel base yëpp incha allah kon base yi Microsoft Excel la ñuy fas yéene jàngale kon képp koo xamante ne am na loo ci xamoon wala am na loo ci bëgg a xam vidéo yu baax yaa ngi nii incha allah. kon ñi nga xamante ni jotaguñoo abonné wu ci chaîne bi nga xamante ni mooy Baraka SC ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné parce que bu ngeen di abonné ci ngeen ñuy may doole waaye bu ngeen di like vidéo yi di ko commenter di ko partager maanaam ci ngeen di yokkee chaîne bi doole kon loolu rek lañ leen ci laaj ñu leen dara lu dul fexe ba chaîne bi màgg te ni chaîne bi di màggee mooy bul xeeb saa boo seetaanee wutal sa fukki contact nga envoyé leen ko soññ leen ci bu ko defee noonu ngeen di def ba jàppale ñu ci li nga xamante ni moom mooy suñu liggéey bii ñu fas yéenee ànd ak yéen incha allah kon ginnaaw ba tàmbale nañ Microsoft Word tey jii la ñuy tàmbalee Microsoft Excel léegi Excel fan laa koy amee Excel pour nga am ko il faut que nga installer li nga xamante ni moom mooy Office faa nga installer Office nag mën naa nekk Office 2010 boo xoolee ci vidéo yu njëkk yi doon naa ci wax Office 2010 2007 2003 moom amatut ak wala boog 98 moom amatut wala gisatuma ko bokk waaye 7 mu ngi am ba léegi wala 10 wala 13 wala 16 wala 19 wala 21 comme bii nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo ci suñuy leeral kon boo xasee ba installé loolu ci sa machine ba pare léegi naka ngay dem ba installé ko wane woon naa benn wala boog joxe woon naa benn Microsoft Office 2010 dugaloon naa ko ci lien bi ci suuf mooy lien wu Telegram bi kon képp koo xamante ni soxla nga Microsoft bu mel noonu wala boog Office bu mel noonu da ngay wàcc ci suufu Telegram bi nga dem ci Telegram bu ko defee nga laaj ko mbokk yi bu ko defee mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Telegram bi ku ko ci mën a indiwaat rek nga indiwaat ko parce que yàgg na ba ma ko dugalee teewul tamit bi nga xamante ni moom mooy bu 2021 bi benn kii la xëy na comme giga yi xaw naa bëri tuuti wala boog xaw naa diis tuuti waaye danaa ko dugal benn bis ci Telegram bi pour ñi nga xamante ni bëgg nañoo am comme genre Office bii ñuy liggéeyee ci vidéo yi parce que Office yi nu mu gën a beesee rek ci la fonctionnalité yi ëppee lan mooy fonctionnalité danañ ci ñëw kon Excel boo ko bëggee jëfandikoo il faut que sama machine bi am Excel ba pare sama machine nag saa bu amee Excel mën naa amaale Word mën naa amaale PowerPoint bi nga xamante ni suñuy cours yi après danañ ko def Excel lan lañ koy doyee Excel li ñu koy doyee mooy bu ñuy defar ay résultats wala ñuy calculer mooy commerçant bi dana ko jëfandikoo ci misaal élève bi dana ko jëfandikoo jàngalekat bi dana ko jëfandikoo ci mën na laa yombalal sa liggéey moom Excel kon boo ko installé pare fi nga koy fekk bokk na ci bu fekkee ne amul raccourci bu ñu ko defal fii mën nga koo fekk ci boo defee ci nouveau boo demee da nga gis comme sa machine ni muy amee ni muy affiché woo rek da nga gis comme fichier Microsoft Excel boo ko ubbee nii lay mel bu ma ko tëjaatee ci ubbi bu bees bi bu ma ko jaaree ci bouton Windows bi bu ma ko ubbee moom daf may wax ba xam dama bëgg a ubbi nu benn page bu yees bi comme bu ma ko ubbee nii la def ci kaw boo ko xoolee tur wi tur wi moo fi nekk mooy curseur numéro 1 moo nekk nii noonu la kii bi tudd bu ma ko bëggee renommer damay dem ci fichier def enregistrer sous comme nii comme pour ma enregistrer ko bu ko defee fii laay changer tur wi def ci tur wu ma neex bu ma noppee enregistrer ko kon foofu moom la ñuy changer tur wi nga xamante ni moom moo nekk nii ci kaw yi ngeen di gis ni yëpp ay fenêtre la ak ay fonctionnalités yoo xamante ni incha allah buñ ci yeggee benn bu nekk danañ wax lu muy jëriñ nit ki waaye ci fàttali rek Excel bii dañ koo jagleel ci ki nga xamante ni xamu ci woon dara wala ki nga xamante ni xamoon na ci dara waaye am na yu ko réer ñoom la ñuy gàgganti ak di jàngal ci suñu cours yi di ñëw léegi nag bu ñu demee nag ba ñëpp maîtriser base bi incha allah danañ ñëwaat ak yéen ci anam gi gën a compliqué masalan tey jii ci misaal boobu bëggoon a defal benn kii bu complexe ci wàllu finance ak yu mel noonu ñoo koy defaree waaye fi ñuy yem rek mooy
boo bëggee calculer ay résultats boo bëggee def ay bulletin de notes ak yu mel noonu moom la ñuy jàngale ci vidéo yu njëkk yi incha allah. kon ay cours la yu yees ci chaîne bi daneen góorgóorlu même bu dee ñaari vidéo la ñu dugal ko ci semaine bi wala benn vidéo incha allah comme ni suñu jot mayee rek bu soobee yàlla. comme ñu ngi dem ci vacances yi chaîne Baraka SC mu ngi leen di dencal ay mbir yu bëree bëri incha allah buñ ci yeggee rek ñu àndi ci incha allah. kon Excel bi boo ko ubbee pour ma xam leen ak Excel bokk na ci naka laay def ba xam cellule bi ma taxaw parce que lii ay cellule la cellule mën nañ koo jàpp tuddee ko ay lënd rek lënd mu mel ni ay néegi jargoñ ay mbaala mbaal léegi cellules yi ngeen gis nii ci laay bindee ay araf waaye ci laay bindee ay caractères waaye ci laay bindee tamit li nga xamante ni moom mooy ay chiffres ci laay calculer ci laay defee lépp bokkut ak Word moom boo ñëwee da ngay taxaw tàmbalee bind waaye bii nag moom boo taxawee da nga koy jox yu ndigal wala di bind ak yu mel noonu mooy tax mu mën a mel ni nga bëgg. léegi nag bu ngeen xoolee fii ci kaw saa su nekk boo taxawee fii rek moom da lay wax tur wi cellule bi nga taxaw nu mu tudd cellule bi mu ngi tudd A1 gis nga A ngi nii 1 ngi nii bu ma taxoon fii tey cellule bi mu ngi tudd B8 B ngi nii 8 a ngi nii bu ma taxawee li tax ma leen di woon yi mooy bu ñu demee ba ci calcul yi compliqué yi da ngeen di soxla di xam turu cellule bi ngeen taxaw ban cellule la pour mën a def seen calcul ni mu gën a waree. kon cellule bi moo nekk nii mu ngi tudd F10 cellule bi mën naa cee bind ci misaal mën naa cee bind waaye tamit bu ma wàccee ci suuf pour nga déplacer wu da ngay jël souris bi cliquer ko pour mu wàcce la ci beneen cellule wala boog nga jëfandikoo bouton yi nga xam ne mooy jëm kaw wala jëm gauche jëm droite ci clavier bi comme nii mooy bouton yi may bës nii mooy bouton yooyu wala nga jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy tabulation mooy nekk ci kaw ci wetu kanaara bi foofu la tabulation di nekk pour déplacer wu ci biir cellules yi. kon bu ñu bañee yàkkamte rek incha allah danañ di yegsi ci cellules yi benn par benn bu ko defee jàngale liñ ci mën a kon fii gis nga ma ci bëggee bind ay nombre damay bind nombre de 0,8 ci misaal bu ma ci bëggee bind caractère tamit damay bind égal wala ma bind plus comme ni ma neexee rek laa ciy binde kon lii moom mooy cellules yi da ngeen gis ne fi mu toll nii fii bu ma xasee ma bind dara boo xoolee ci kaw nii da nga gis li ma bind fi mu toll nii fii bu ma effacé woon bind fii leneen bind fi 2024 ci misaal gis nga fii mën naa fay soppi mbind mi waaye fii bu ma taxawee nii rek bëgg a bind day effacé mbind mi ci biir waaye bu fekkee ne damaa taxaw fii ñëw fii day yokk mbind mi ci biir waaye du ko effacé kon loolu lu ci baax a xam la ci base pour ñu xam nu ñuy jëfandikoo cellules yi damay jëfandikoo bouton supprimer wala delete ci clavier bi pour mu dindil ma lépp wala ma jëfandikoo bouton supprimer pour mu dindil ma lépp li tax supprimer wóorut a jëfandikoo ci Excel supprimer boo ko defee mooy dafay yàq fonctionnalité yi nga xamante ni def nga ko ci biir lan mooy fonctionnalité ak yu mel noonu après danañ ci ñëw mooy fonction bi ngay jox cellule bu nekk pour mu la koy liggéeyal ci misaal man mën na maa jëfandikoo calcul ci misaal man ne damay calculer 12 plus 33 ma bëgg a wax résultat bi fii ñaata la fii kon boobaa bu may calculer damay def égal laay def daal di dóor cellule bi mu defal ma A3 ngi nii ma jëfandikoo plus cellule bi def entrée comme nii gis nga fii bu ma calculer 12 plus 33 égale 45 gis nga lii mooy fonction bi fii bu changé ma defoon fii 45 fee day changé automatiquement 45 kon lii moom moo nekkoon suñu tàmbalement ci Microsoft Excel ñu xam ne kon léegi am na ay cellules yoo xam ne ci la ñuy liggéey ñu am ay fonctionnalités yoo xam ne moom lañ ko liggéey boo xoolee lii da nga ko gis ci Word waaye fonction yi muy liggéey fii dana gën a complexe par rapport ak Word kon di sàkku ci ñëpp rek ñi nga xam ne abonné gu ñu abonné bu ko defee mën a ànd ak ñun ci cours Excel yi mooy base yi ci Excel mën a partager tamit lien vidéo yi ak yu mel noonu ngir vidéo yi mën a am njëriñ ci ñëpp kon di wax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf